na bu meri mbour joxe ndigal niñu dakkal bép ligéyu jakarta fi ci mbour jakarta mani ñongi ñaxtu ci bobé ndigal joggé ci cheikh isa sall ñu téwlu moussa ba mu andil ñu ci ay léral pour le moment da fay arrêt da fay interdire moto jakarta ñu daw ci bir mbour taxi pour le moment la wax lool lañu way wara baye jakarta ñu daw ties amna ko kaolax amna ko sali gi sax amna ko ousmane gay may nako wa sali kon mom cheikh isa war nañu ko may wa askanu boy mbour ñu mëna liggéey dafa am ben moto jakarta man bu ko saga bim ko saga mom cheikh isa man daf ma xawa bet sax man ak ndax gis na ni dayo bimu am ak personnalité bimu am amna lo xamanteni waruko won taxawo ndax cheikh isa mom jënd na ay moto ben projet bu ñaan promise mom moko financer mom moko joxe ñu jël ci ay moto yu bëré xalé yu yor ko jeunesse bi yor ko tamani ñom lu ñuy ñaan moy maire bi taxawu len ba ñu mëna am ay papier yu leer mëna génné def katu ñaawté fi seen biir waye da melni ba légui maire bi déglu wu len ñu téwlu ñenn ci ñom mais ay ment fois dañuy dem maire di bagante man na li ban ko dalé dox man na 6 mois ñu bëgg kuñ ci jappalé kon xamana kon ñun am li nga xamné moy plaque matriculé non arrêt dañ koy contrôler arrêt bu nek nombre de moto yi fi nek dañ koy contrôler xam ñan ño fi taxaw kenn ku nek da joxe sa photocopie carte d'identité légalisé ñu xam arrêt bi ki mo fi nek ak bay rayanté bay waxtaan ak maire Issa Sall ñu wax ko liñ bëgg biñ ko waxé liñ bëgg dalal nañu ñaar yoon kërëm faamu ñu dalal nak bagant nañ ba sonu mais jox nañu rendez-vous ñaar yoon kërëm yaay dégg biñ démé biñ waxtaan ak mom ba paré mom ci bopam ci lañu léral nañu carrément Jakarta yi taximan yi dafa am ñuy keuf ay sac di agresse affaire yoy ñu ko voilà exactement lool amna parce que mbolo mo gis amna lool mais ni ci Jakarta yi amé auto yi non la amé mais tay bu ngeen ñu mayon li ñu bëgg lool non day dem ba jeex Jakarta man yi ñogi ñaan nguur gi mu jappalé leen ngir ñu mëna jambar lok ñak liggéey mi ci réew